إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. bismillahi rahmaani rahim. kon mbokki taalibe yi dañu woon nañ fii daaw yàlla mayoon ñu yokk te daaw ji ñu ñaanoon déwén yal nañ yokk. daaw ñu ngi amoon 8,072,000 francs. léegi suñ calculé ba pare nag ñu doog a wax nag ren liñ am tëjee ko. Góora Mbay 50,000. Cheikh Mbow 10,000. Faydu Sidqi wa Sadiqina 200,000. Misabul Erfan muy Sangel 100,000. Fitiyaanu Ansaaru Diin muy Makka Ñaamina ak Serekunda 82,000. Modou Gueye Maodo Gueye 30,000 bu Dakar. Alaaji Maam Góor Wiraan 125,000. Daayira Kër Tayba 50,000. Kuddaamu Seyxi 415,000 te mooy ñi nekk ci gannaaw Kalidou Ka. Weloor de 23,500. Liwaawul Hamdi 540,000. Iksiru Saadati mooy daayira bi nekk Dakar te Malick Diagne jiite ko 50,000. Katim Lo 30,000. Weloor wax naa ko de dama ko bind ñaari yoon. Diwaanul Arifina 42,000 muy Baye Mbara. Bustaanul Arifina 313,000. Thierno Mbow Touba Mouride 300,000. 175 la yónnee woon sànq rek mu dugal 25 ne dafa bëgg mu mat 300. Babacar Boy de arab yi dem 5,000. Babacar Boy 10,000. Ibrahima Ndong 40,000. Mbaye Cissé 25,000. Saliou Diop 78,000. Cheikh Mouhamadoul Habib dem 50,000. Cheikh Ahmad Tidiane borom daara ji 50,000. Al Mutahabina Fillahi 322,000. 322,000. Cheikh Abdoul Baqi 1 million. Pape Niane 10,000. Usulul Elmi 212,000. Noorul Kamal 1 million. Ibrahima jaamu bi yàlla 5,000. Cheikh Mouhamadoul Kabir 150,000. Ahlu Ndoyeen te mooy waa Ndoyeen yi fii Cheikh Abdou Baax gàmmu barki démb rek 210,000. Ahlu Diwan ahlu Ndoyeen. Ahlu Daari Seydi Mahmoud 50,000. Mahmoud Wañ 50,000. Ahlu Ndoyeen ñoo nekk 210,000. Serigne Aliou Dem 500,000. Thierno Seydi Sora 20,000. Miftahul Wusul Oustaz Aliou Ndaw 1,300,000. Baye Ousmane Miftahul Wusul Baye Ousmane 1,300,000. Baye Khalifa Dem 150,000. Rabitatul Banatul Fayda 287,000. Baye Asñang 100,000. Fitiyaanu Sidqi te mooy daayira bi ne ci gannaaw si Abdoul Baqi 1,140,000. Bustaanul Arifina bu Abdourahmane Mbaye 145,000. yaakaar naa lii la de fekkee ñëpp dégguñu seen tur kon nag sëriñ bi ñu dellu bamtuwaat ñaan gi ñaanoon nga ñaanal ñu ko nga ñaanalaat ñu ko. bëgg nañ junne yi ak fukki junne yi soppeeku ay million taalibe bi di joxe ay millions di joxe millions taalibe bi ñu ngi commencé joxe million ndax bu Oustaz Aliou Ndaw joxe million Sëñ Ousmane joxe million nga joxe million ñaanal ñu millions yi bëri ci taalibe yi ba nga xam ne fii liñ fee dajale buñ ko yóbbu kenn nit du ko mën a yem. waaw ci barke Cheikh Tidiane ci barke borom saal bi di wér te wóor nag yàlla xam na ne fii lu fi nit jàmm na maa ngi jàppoon benn façon jàq yàlla rek moom ko jàqati sànq dama tax may ma tugg fi topp fi benn mi loolu ñaar mi loolu laa ko fi ca doon tëdd laay mujj balaa ko waxee ne ko dañ bëgg xam lu ëpp li ñu amoon daaw su ma doon dara mu génn dañu am 9 millions kon nag ren am nañ 9 millions yal na yàlla dimbale ñu yokk gi gën a gaaw tànk lool
lool ci barke borom jéeg bii nga xam ne moo ma waxoon ne ma damay xëppale te damay teewal damaa bokk ci ñi xëppale li ñuy def damay teewal ëppal dañuy teew yàlla yàlla ko ci daal amiin tey bi jërëjëf kontaan nañu li ñu papa li ñu Cheikh Ahmad Tidiane imam mii di di booyee ci njëriñ gëneel képp koo xam ne sa xol bi bëgg bàyyee ci daw wala gërëm ndax wóor na ne bu ñu bàyyee woon suñu bopp kese ñi mel ne man dañoo bëri lool am na ñoo xam dañoo wax dana baax rek te du yëngatu waaye ku ne xam na ne yëngatu loola ku xam ne bëgg loola yëngatu war a doon façon loola yëngatu Cheikh Abdou Baax yi tamit ñun ñëpp nañ ko ñaanal yàlla dëgg yàlla mu ngi ñooy xër mu ngi ñooy te it nag li Cheikh Ahmad Tidiane wax moom bu ko waxul tamit